jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi seetaan Salam TV ñu leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ñu amaat mbégte ñëw jàkkaarloo ak yéen fii ci Tëngéej quartier Diokoul Kher seet si Oustaz Abdoulaye Sène fii ci kër bu Tawfekh gi kër gi nga xamante ne min ngeen ko di ko seetaan fi nga xamante ne kër la boo xamante ne wax dafa yàlla képp ki nga xamante ne rek am na li ngay yëg ci sa yaram ñu ngi lay ñaan nga ñëw doxantu fi ñu ngi nuyu mbokku Sénégal di ñaan jàmm ci réew mi di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi rawatina nag ñi nga xamante ne ci hôpitaux yi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala yëkkati leen bu baax a baax a baax a baax waaye ñi caabi fete gannaaw ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu teggi leen natt boobu nawet bi ñu dugg ñu ngi ciy ñaan yàlla def ci nawetu jàmm ndox mu sedd buy ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim dégg ci alhamdulilahi rabil alamin di nuyu sama technicien bi di nuyu Oustaz Abdoulaye Sène mu ngeen jàkkaarloo ni Cheikh Ikhlas salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki te di ñu seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ci Salam TV ñun di nuyu di leen ziyaara bismillah. Oustaz tey ñu ñëwaat fii rek tey seet si la ci cadre liggéey bi ci wàllu wér gu yaram ndax xam nga ne jamono ji daanaka képp koo gis muy dox rek Oustaz am na lu muy jamat ci yaram yi Oustaz tey ñu fekk la fii nga nekkoon ci li nga xamante ne tey mooy mbir doy waar dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñooy téléspectateur Salam TV ñoom ñu seetaan image yi d'abord ñu doog cee ñëw. Abdoul Karim Moussa Moustapha ñu sama jinne waay wala allah akbar xurmati la ilaha illa allah na ñëw ci man na béréngu na ñëw ci man xurmati la ilaha illa allah na ñëw ci man fas na ñëw fas na ñëw doy na na dem na puus tuuti daf maa na puus tuuti puus leen ko mu dem tuuti puus leen ko mu dem tuuti alxuraan day morom dara alxuraan moom laa yàlla xam ne alxuraan kese la du dara mais damaa bëgg nit ñi xam ni alxuraan. voilà mbokk yi kon gis ngeen image yooyu moom lañ ñu war a waxtaane mooy rek ak soxna tawat mu xawoon na am faat bu doy waar ngeen gis mbir yu yéeme nag digganteem ak ki ñu toogal dañ koy bàyyi nag mu faram fàccee lenn ci la xew ci liggéey bi Oustaz lan moo doon kii. waaleykum salaam wa rahmatulah alhamdulilahi salaam mbokki te di ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax yéen ñu ngi seetaan ci Salam TV muy seen bu am solo di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawfeex taysir ndaw si yàlla dogaloon mu ñëw ci man dafa amoon gàllankoor ci wàllu jinne shayatin yi nga xam ne dañuy gàllankoor doomu aadama yi te saa su ne ñu ngi kompolo di fexe nañuy yàqee askan wi rawatina ña nga xam ne suñu borom dogal na ñu takk seen di bu mu dëgër fas yéene jaamu yàlla ndaw si nag jinne shayatin bu bon moo duggoon ci yaram yi fas yéene ko yàqal dundam waaye jaxase ko doomu aadama yi naka noonu itam njabootam yëpp mu jaxase leen ba mbir mi doy na waar lool bañ ko moom nag la wax ji. dañuy delluwaat ci wax ji bokk na ci ne njëlbeen wax ji déggoowu leen maanaam mbokk ñun mbokk yi toogoon mu doon lakk beneen lakk ba nga xamante ne du lakk bu wolof loolu nag naka la mën a demee kon jinne yi maanaam boo nekkee beneen lakk bi ngay lakk boobu la dañu war a mën a demee. Abdoulaye Salaam question moo neex la waaye jinne ji fi nekkoon xam nga jinne ju mag ji moo yóbboon jinne ji daw ne mu dugg ko rek del yàqee nii jinne ji nag fa mu ko duggee du dëkk olof dëkk Sénégal ay pour Fuuta la dëgg maanaam Haalpulaar moo tax nag bi ma ko jàppee moo wax ak moom olof déggul olof Haalpulaar la dëkk waaye ki ko yebal nag comme kooku Sénégal maanaam jinne boobu Sénégal min na fi xam na fi olof lay làkk maanaam xam na dégg nay olof ci laa ko woo nag bi mu woowee nag kooku daal di wax olof yi set wicc mais ka fi njëkkoon dégg na olof kooku damaa xeex ak moom génne ko ne leen kilifa gi laa soxla ba ñu ma woowee kilifa gi nag kilifa gi dégg na olof. maanaam su ma la déggee jinne yu nekkoon ci feebar bi. di ko yàqal wala boog di ko sonal. moom moo déglu woon wolof. dégg na waaw. ji nekkoon ci ndaw si di ko yàqal dañ ko yebal ne ko dugg ko waaye dugg ko ci anam gii di ko yàqal ci lii ak lii. ka ko yebal nag dégg na olof waaye jinne ko ndaw gi nga xam la koo dugg jinne la ko dugg rek dañ ko ne dugg rek mu dugg moom jàpp ci jàmm. kon Oustaz côté boobu dañuy teg suñu baaraam kon jinne
mën na day am ay surga wala surga lañ ko mën a jàppe wala missionnaire lañ ko war a. waaw jinne day am ay surga yoo xam ne day am yu ndaw ne la dugal diw jëlaat ne ko dugal diw del yàq ni moom toujours moom bu mu jàng moom daan di premier léegi jaxaseel xelam bu mu jëlee ci premier léegi nay daan ay topp jour yow ku góor kii lu mu am na ko perte fu mu yootu lu mu yot bu mu ko jot xelam jigéen bu muy génnal na ko mere bu mu am soxna yow nangam ku ne ak mission muy def ci yow su ko defee ñu jinne bu ndaw su ma ñëwee da koy xoj di ko duma di ko kii mën na jinne yu ndaw yoo xam ne tax ñu dugg ci nit ñi jinne yu mag yi ne leen di toroxal. kon mbokk yi dañuy seetaan yi rek jinne alpulaar bi parce que alpulaar la wax kon jinne alpulaar lañ koy mën a tuddee suñ techniciens yi dañuy wan vidéo jinne alpulaar yi bon balaa ñuy fos si waxtaan come siwtaade fasanatu alseyno mais siwtaade mais voilà kon oustaz dañuy ñëw rek ba ci waxtaan bi ginnaaw jinne bi nga xamante dañ ko yebal te moom alpulaar la ñu gis ne dañu dem ba ci liggéey bi keneen ñëw wala boog yeneen kàddu yi changé mooy ki ñëw nag olof lay wax nag maanaam mooy day mbir naka la demee ak noo ko indee ba mu ñëw ak moom lan nga waxante ak moom. lu ma ta leeral la xam nga jinne ji ko duggoon mu jinne ju ndaw li nga xam ni jinne ju mag ji ko yebal te jinne ju mag ji mu ngi tuddee boppam Lamarana. jinne ju ndaw li nga xam ne moom la yebaloon tudd Aïcha. aywa Aïcha moom bu mu duggee nag comme man itam man dégguma Haalpulaar ki ko indi Haalpulaar la damay wax frère ndaw si nga xam ne moo daan nii ne ko léegi laaj ko kan moo ko yebal. insisté ci loolu mu ne ki ñuy wax Lamarana moo ma yebal mu commencé wax Lamarana moomu daf maa waxoon li ma ne déglul dafa am jinne boo xam ne dafa tuddee boppam Lamarana moo yebal jinne ju ndaw ji kooku mooy kilifa gi waal leen ma ko ba ñu ko waalee nag mu ñëw kii de day daal di daw dama koy daal di génne demal. léegi ki doon làkk pulaar yi. dañ koy daal di puus dama koy daal di puus kilifa gi nga xam ne moo dox mission bi maanaam moo yeble kooku laay soxla léegi mooy ki doon wax olof yi nii wax ju doy waar yi nga xam ni fa mu jaar ak moom ak la mu doon yàqal noonu la demee. mu mel ni kon ki nga xam ne moom moo yebal bu mu ñëwee wax na itam nan la def ak famille boobu noonu. waaw xam nga benn léegi nag mat naa laaj yaatal tuuti pour ñu bëri mën ko léegi gis nga jinne siyaat yi di dugg ci famille di rey di yàq rek di jaxase famille bi su ñu nee booru juboo waxtaan ba war a trouver benn affaire mu jaxase leen ñu xuloo ñi di xeex léeg-léeg ñu dajale dara ba ni lii dañ ci def na nga moo yàq ko jinne siyaat yi da koy def dugg ci famille bi rek topp mën na dem ba di ko faat benn par benn ba lépp jeex na ñu di ko askan léegi ñu dem seetaan élément bi nga xamante ne moom jinne bi mu ngi wax lan la yàqal ki nga xamante ne mooy ki feebar bi nañ dem xool ba ñëwaat. am na 2 semaines dama tiital kii ci biir néeg bi du fanaan foofu. lu tax loolu. maa ko doon takkale ak doomam yi. ok ci biti lay fanaan. léegi te am na waa kër yi kenn daa am ñu ko bañ foofu. d'accord. nee na kii dafa bëgg a liggéey trop. voilà ginnaaw ba mu ko yàqalee loolu lépp fan nga mujjee ak moom. voilà ndax su fekkee jinne siyaat yooyu dafa dugg rek nga dal di am nooy xeexee rek ne ko génnal mu génn loolu du faj bi kon suñu faj du caageen nit ki nay gëm a dal rek loolu mooy faj bi loolu gën a yomb ci faj bi yéen ñuy seetaan damay bañ ñi nga xam ne ñoo jàng falaxee naas rek nekk fee dugg ci métier bi ne déedéet loolu yomb na nangam yombul de tolluwaayam maanaam li ma bëgg a wax mooy du caag nit ki day tëb bëgg daal daanu na rek léegi say déedéet dañ koy téye di ko mocc alxuraan ji dal muy faible di néew kattan ba xam ni moom day musulooti ci yow day bëgg a génn su ko defee nag loo ko laaj mën na la ko wax te da lay wax dëgg soo ko ne lu tax nga dugg dina wax lii moo tax ma dugg ndax di ko bàyyi mu ne waaw ngeen di condition soo paree pour tuub nga tuub soo paree pour tuub nga génn te bul ñëwati. lu am solo ci li nga xamante ne jinne bi wax na ko nee na njabootu femme bi. ñu am pas-pas lañ maanaam ñu nangoo liggéey lañ. waaye moo leen di yàqal. dem na sax boo xam ne dafa jël doomam boole ko ay góor pour ñu am ak moom doom. waaw loolu am na solo pour nit ñi xam ko. lu am solo la. ndekete kon nit ñi naan gàllankoor rab jinne siyaat ñu ko topp dem ba
jël doomu jigéen xirtal ko ci xale yu góor yi muy dox yéen yoo xam ne mooy loolu ba pare di dox yi boo xam ne dara da ci da leneen mën na ko jëndal ëllëg rien que yaa ji am gàcce rek fekk jinsiyaat yi loolu gis nga jinsiyaat yi la ñu bëgg rek mooy doomu aadama di am problème di am gàcce di mooy yàlla di def lu bon ndax loolu la ñu bëgg ndax wax na la sànq ni man ñun bëgguñ lu baax bon rek lu bon rek la ñu bëgg waaw kon ñoom dañuy dox ci yu mel noonu. mbokk yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax muy lu am solo ndax mooy ginne seytaan yi li ñuy def ci askan bi maanaam féewale bi yàq famille bi fexe féewale yaay ak doom féewale wujju ak moromam waaye itam fexe ba nit ki sax moom lu muy liggéey da koy yàqati wala boog mu koy dugal foo xamante ne bu paree na reccu ne fan laa ko dugal tey bu amee li nga xamante ne moom ngay wax askan bi rawatina nag ci dëkkandoo yi ak moo xam commerçant nga moo xam yaa ngi yëngatu ci lu mel noonu te ñu bëri di ci wax leneen loolu comme ki indi sax femme bi dégg nga nu mu ko waxee. xanaa tey rek tey tawakkalu ci yàlla jël lépp jëbal ko suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy faj aaju yi te ñun ñi nga xam ne ñooy ñaankat yi itam ñu xam ne mbir mi du ci ñun ci suñu borom subhanahu wa taala waaye képp ko xam ne commerçant yaa xam koo mën a doon ndax koo ne rek boo gis rek am na ci lu mu ne doomu aadama boo gis rek am na ci lu mu yëngatu yàlla doon nag lu neex yàlla waaye li ci mën a li ci wëtte woon mooy yow mi nga xam ne nga am ay famille moo xam say doom la wala say waa kër sax nag doonte amoo doom ndax bu dara warul amul waaye ku warlul dara nag am na kon képp koo xam ne warlu nga dara say njaboot dem ba changé doxalin bi changé histoire bi bëri na coow li bëri na da ngay teey def ndànk su la jaaxalee nag da ngay daldi woo ku mel ni Abdoulaye Sène ci numéro boobu di 77 112 16 27 nga xam ne station mu ngi ci Salam TV mu leeral la am na ñoo xam dañ may woo saa yu ñëw ma faj la mais dañ may woo ne man de damaa jaaxle na nga ma jox leen conseil de leen attention de loolu amul de defal nii borom def loolu gis sa xar kon ñun du caageen na ko pare ñëw rek déedéet nit dañuy woo téléphone ma jël plus de 30 minutes wala une heure de temps di wax ak moom di ko ne defal lii xanaa yëg na borom am jàmm rek. fi ñu daaneel oustaz bala ngeen di pare wax na la ne am na kale ci kër ga li ko dal moo ko dal. te mu mel ni yow yaa ko wax sax ne ka kooka am na ku fa nekk mu xaw na bañ ak yooyu noonu ba nangu na ba kooku mën na ñëw ba defal moom lu am solo noo mën a expliqué loolu. Abdoulaye Salaam xam naa lii moom ku fekkewul mbir mi mënoo koo leeral dañuy juju rek. waaw xam nga ndaw si ñëw fii dafa am benn frère am boo xam ne itam rabu cheet yi ñëw ko du xëtal ko ci naan ak ànd ak ñu bon ñeeg tuxa yeeg yooyu léegi ma ko moccee nag ma ne ko yow nan la ngay yàq mu ne ma am na kii am boo xam ne mu nga ko benn frère am ndaw si mu nga ko ma ne ko kooku nu mu demee mu ne ah kooku de dañ ko liggéey rek mais su samboo dina dañ ma ne dan mu am lu teew sama xel ne ma waxul dëgg de am na jinsiyaati bu ne ci moom xam nga seen kanam la mu wax ko noonu waxul dëgg am na jinsiyaati bu fa nekk mu tudd mu ne non non ma insisté mu ne waaw am na kay Mariama la tudd ma ne léegi wàlle na Mariama ci la Mariama ñëw ma ne ko lu tax nga dugg kii ma ne ko dañoo bon rek di ko yàqal ma ne ko ndax di nga ko bàyyi mu ne waaw ma ne ko di nga ko bàyyi complet du dugg mu ne déedéet xam nga ci la ñuy leeral te mooy fexe ba ndax li tax mooy toroxaluma ko man xeexuñu moom léegi comme que jotuñ ko mën nga xeexe moom mu dëgg mu génn dem def la gën a pire ndax day mer xam nga comme ñu demoon jëmm ji rek day xaw doy wax moo tax ñu négocier moom noonu ne ko na ko bàyyi te def ci xelam mu ñëw ci man ndax su ñëwee ci man rek naa ko génn kon oustaz vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax di nuyuwaat waa Sénégal bu baax dina wax ngeen bàyyi xel ci li ñu leen di wax ni muy loo xamante ni ñun ñaa ngi koy jànkoonteel ci waxtu wu ne ak jamono ñi di fàttaliwaat numéro bi nga xamante rek mooy numéro Cheikh Abdoulaye Sène Ikhlas 77 112 16 27 fii ci Rufisque quartier Diopul Xeer jumaa Xeer boo wàccee juuti gi rek mën nga projet tuuti nga jël tali bi nekk sa càmmoñ dañ koy topp ñëw ba ca jumaa ja boo wootee téléphone rek dañuy génn daal di la jël si kon mbokk yi sas lan ngay tàggatoo de. Abdoulaye Salaam li may tàggatoo mooy xanaa di nuyuwaat di ziara di ñaanalaat waa Salam TV di ñaan woo askan bi ñuy faral di suivre Salam TV nga xam ne lépp lu soxla ci dundam moo xam dafa soxla ay conseil lu dem ci jaamu yàlla moo xam ci wàllu wér-gu-yaramam maa ngi ñaan ñun abonné ci chaîne bi waaye nag bàyyi xel bu baax a baax Salam TV ndax lépp luñ ko aajowoo rek ci diinam ci dundam ci wér-gu-yaramam lépp mu ngi ci kon maa ngi nuyu di leen ziyaara baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp nuyu mboolem ñu seetaan Salam TV di nuyu sama technicien bu am solo bi maam Modou Seye di nuyu équipe Salam TV ñëpp di nuyu waa Tasset waa Mbousnakh ak waa Pamen ba ma jógee di nuyu waa Yaraat fi ma bàyyeekoo nii di ñëw fii tey asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu